màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahil wa fi safar hamani jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko def kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti salatul lazi bi kul li sahil wa fi safar أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñi seetaan ci Kër Niang TV am nañu mbégte bu baax nuyuwaat leen gërëm leen ziar leen bu baax a baax amati mbégte ànd ak yéen ci plateau yi ñuy amal ci màggal gi ba weeru teroo ba léegi niñ ko baaxoo defee gis ngeen ko àndoon nag Serigne Mame Thierno Niang incha allah rabbi ñu àndoon nag Serigne Mouhamadou Lamine Niang tamit moo ci topp tey ji Serigne Djily Abdou Khadir Mbacké la ñuy àndal mu nekk spécialisé ci Serigne bi maanaam xam-xam màcc lool ci Serigne Touba ñu fas yéene ànd ak moom xam naa buñ ci jógee tamit dinañ ànd ak Serigne Abdou Aziz Niang incha allah rabbi moom it dina amal ci waxtaan yi kon mbokk yi balaa ñuy sori ci waxtaan yi rek dañuy jox Serigne bi mu nuyoo ñu daal di dugg ci waxtaan yi incha allah rabbi ñu war a amal moom plateau bu yaatu jëm ci sëriñ bi ak li nga xamante ne moo di buuri àdduna yi sëriñ Djily Abdou Khadir ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar yàgg nañ laa dalal ci Kër Niang TV wax dëgg yàlla ba kër gi taxawee ba léegi saa suñu la woowee nga disponible waaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la ziar di la bàyyi nga nuyu ak suñu ay internet. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala nabiyyihi al-karim allahumma salli ala sayyidina muhammadin miftahil ijaaba wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ala kulli man iqtafaa bil hudaa ila yawmi ddin jërëjëf sëñ Modou maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax di la ziar di am mbégte bu baax ci teewaat fii ci bërëb bu am solo bi di Kër Niang TV di nuyu itam mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun jotaay bu am solo bi di leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd yi ñu ànd ak ñun di ñaan itam màggal gi nga xam ne moom lañ jóg suñu borom yóbbuñ ci jàmm ba li ñu ci yéenee liggéeyal sëriñ bi ñu defee ko ni ñu ko bëgg itam mu nangul ñu ko jaay Rasuulullaahi barke Borom Tuubaa jërëjëf sëñ Modou kon maa ngi sant bu baax macha allah ci invitation bi moom seet nañu ndax fii moom wax dëgg yàlla damay sawar man di fi teew ndax Kër Niang TV télé bi yoonu murid képp la télé bi Sëriñ Tuubaa la télé bi lislaam la télé bi àdduna sépp la itam moo tax kon saa yi la ci woowee rek boobu ñu amul ngant yi daal di ñëw ndeysaan walaay ndeysaan suñu ndimbal rek la dëgg la rek la itam macha allah sëriñ Djily xam naa sax du ñàkk ñu lancé waale que ne am na ay plateau yu ñu waajal bu màggal gi rombé incha allah rabbi ci ay téere yoo xam si bind nga ko ñu bëgg koo présenté askan yëpp ak yoonu murid ñëpp ñu xam ko waaye fi mu toll nii màggal gi ci la ñu nekk daaw defoon nañ ko waxtaan wu am solo yi nga xamante ni defoon nga ko ci sëriñ bi ren gi tamit nga ñëw dool tollanti ko sëriñ Djily ni ma ko waxee rek sànq ci début émission bi ñu ngi war a waxtaanee sëriñ bi ak buuri àdduna yi loolu nag buñ ko waxee dañ koy fexe contextualiser ak jamono ji xew-xewu àdduna bi la xew ci Sénégal ci diggante kilifa diine yi ñuy sàkku ñu wax ci wàllu nguur gi buuri àdduna yi damaa xamul nag ba xam naka la ñuy fexee ba mu ñëw ba laalaale ci li ñu nekk ni xëy na dañ ñëw ci biir waxtaan wi mais sama laaj bu njëkk rek day jëm ci diggante sëriñ bi ci moom jëmmi sëriñ Touba gis-gis ban la amoon ci buuri àdduna yi moo xam nguur yi wala ñoo ko jiitu moo xam ñoom Firawna ba ci Namruus Yasdujar ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tubaab yi ko jëloon ba ci fi mu toll nii nguur yi yor ban gis-gis la ci sëriñ bi amoon ak ay njàngale ak taxawaay ban la amoon seen diggante ak ñoom en général. waaw jërëjëf sëñ Modou question bu am solo la ndax daf ñuy dugal ci beneen sujet bu am solo boo xam ne jamono da ko soxla jamono fi mu toll nii ñu waxtaane ko mooy gis sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci politique nu mu gisee politique waaw sëriñ Tuubaa nu mu gisee politique bi mu fi fekkoon ak politique bi fi nekk jamono bii ak moom ban xeetu politique la yor ndax itam sëriñ Tuubaa yeesalkatu lislaam la te lislaam am na politique islamique am na kon bu ñu dee wax gis sëriñ Tuubaa ci buuri àdduna yi buur yi mooy ñi doxal politique ci seen digg ak nit ñi mooy ñi nga xam ne ñooy saytu koom-koom mi ñooy saytu dundu àdduna gi ñooy saytu itam dëkk ñu nit ñi ñu koy wàllu social ñooy saytu it ñi leen di wutu ci barab yi lu mel ne chef de canton yeeg ak lu mel ne li ñu naan wax farat ci wolof chef de canton yi chef province yi ak ministère yi la ci aju Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci tënk bu gàtt rek
nitu diine la ci biir nitu diine googu itam nitu lislaam la xam nga lislaam islam waaw daf ci am partie boo xam ne ñoom dañ boo xam ne diggante jaam bi la ak boromam lu ñuy ibadat foofu loolu am ne nitu diine la mooy nit la koo xam ne cëram biiram bitim lépp du ko séddee boromam am geneen wet koo xam ne lislaam diggante jaam ñi ak seeni morom la wet googu la ñuy woowee muamalat wet googu nag ñeenti xaaj yi rek la la ci jiitu mooy wetu politique mooy nan la ñuy saytoo dundu nit ñi la ci topp mooy wetu économie mooy naka la ñuy saytoo nit ñi seen i liggéey nan la ñuy def bay am nan la ñuy def itam ba communauté bi développé suñu ci wàllu ay yoon yu am solo la si indi wàllu social mooy seen wàllu dundin seen wàllu sëy nu muy demee yooyu l'islam daf ci am gisin comme l'islam am na lu mu ci gisee te Sëriñ Tuubaa ñëw di yeesal l'islam kon faaw na ci am gisin Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu ñëwee dafay fekk politique boo xam ne jaarul yoon te mooy li ñuy wax aristocrate mooy li ñuy wax famille royale benn famille boo xam ne ñoom ñu yilif nit ñi daal ñu leen di moom ba léegi mi ngi am ci àdduna bi sax ndax boo demee ci réew yu bari ci Europe réew yu bari mi ngi koy am xëy na méthode am méthode doxal naa changé waaw mel ni Angleterre ma ngi koy am ba léegi waaye méthode bi changé na ba tey boo xoolee mel ni Espagne am na buur waaye ba tey bokkul ak façon buur yi fa am nii ba ci Amérique Belgique ba ci Belgique Amérique fi ne am na beneen am nañu wax les grands électeurs daanaka ay buur lañ rek dégg nga ko Monaco France loolu Pays-Bas yaatu na ci àdduna bi gis nga boobu l'islam dafa am lu mu ciy bañ l'islam bañut lépp waaye dafa am lu mu ciy bañ li mu ci bañ mooy l'islam bañut nit jóge fi doom wutu ko bañut loolu li muy bañ mooy nit jóge fi doom ju ko matewut wutu ko loolu l'islam bañ dondante nguur l'islam bañu ko li mu ci bañ rek mooy dondante gu am te ka ko doon du yeeyowu ko waaye boo xoolee li ëpp ci état islamique yi daa taxaw seen doom yoon dara wutu ku mel ne Seydina Daawuda ñu dellu Suleymaan na ko wutu Seydina Ibrahima bi ko suñu borom ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman dama bëgg def nga nekk njiitul nit ñi daf ko wax ne nag waaye ak sama njaboot xaaral min durriyyati suñu borom daal di def fu benn exception ne ko laa yanaalu ahdiya zaalimiin waaye nag danaa def njiitul nit ñi danaa ko def sa njaboot sa ginnaaw waaye nag ñi ci jubal lay doon wala bokk ñi am compétence lay doon gis nga wax na ci beneen aaya ne min durriyyati imaamun muhsinun wa zaalimun li nafsihi mubiinun waxaat feneen ne wa laqad arsalnaa Nuuhan wa Ibraahiima wa ja'alnaa fii durriyyatihima an-nubuwwata wal kitaaba minhum muhtadin wa minhum faasiqun Seydina Nuuh ak Ibrahima maa leen yónni woon ginnaaw bi seeni njaboot laa jiital seeni njaboot nag dañuy am ñu jub am ñu jubadi kon ñu jub rek ñoo am compétence loolu est-ce que Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee aristocrate boobu la fi fekk booba buur yi daanaka buuru Kajoor la woon Kajoor ci cosaani Kajoor Dameer Amari Ngoone Faal moo ko jiite woon ginnaaw bi ñu dem ba mu jàng mu dugg ci loxol njóobeen gi nag wax dëgg yàlla dañoo nijaayoo ca paaleen ga loolu mooy indi xeex diggante Lat Joor ak Maajooja Faal Lat Joor ay baayam ñoo mujj ci nguur gi Maajooja Faal ay baayam ñooy cosaani nguur gi loolu moo mën Kajoor gii ku ma sa jiite Kajoor yow la ñu woowee Dameel ka jiite Bawal ñu koy woowee Teeñ Dameel Amari Ngoone Sabel moo njëkk a jiite Kajoor ak Bawal ñu koy woowee Dameel Teeñ ndax dafa boole ñaari profession yu waaw boo demee dem ci Jolof ko daa jiite mu la dana woowee moom lañ dana woowee buur ba Jolof buur ba lañu ko wax rek buur ba Jolof nekk na fi ñu bari nekk na fi Buuna moo ko mujj doon nekk na fi Samba Lawbe mboolu Alburi nekk na fi buur ba Jolof kala jiite Waalo wetu Ndar gi jëm Mauritanie mu lañ dana woowee Barka bu Waalo mooy ku mel ne ñoom Sidé Ndete Yàlla dégg nga ku mel ne moom la dalam côté boobu la nekkoon yooyu nag la fi Sëriñ Tuubaa fekk gox bu nekk ak ñu ko jiite ñi ko jiite it benn famille la ñu doon dégg nga loolu mooy ñu dana wooy ay daroobe dégg nga ak ay gawar xam nga yooyu ay famille la yoo xam ne ñu daa yilif nit ñi yilif nga itam da daan nekk yilifu force dooy lañ leen jëfandikoo ci kaw nit ñi te it nit ñi dañ leen daan jëriñoo rek waaye daawuñ leen jëriñ dëgg yàlla rek dañuy toog mu jàgg rek ñu woote buur tëggkat bi tëgg buur dana xëy si suba ku fanaan def jàmm bu ko defee léegi ña ragal daal di daw ba seen àll yóbbal lañ mën a yóbbale ñi ñeme daal di toog buur fekk na fa not leen boo leen ci ak jaamam loola ña ca daa ànd ak ñoom
dañ daan woowee ay dakk. ay dakk waaw bu dee kilifa yi nga xam ne ay kilifa diine lañ woon daan am ñenn ñi daan am wilaaya. ñenn ñi daawuñu am wilaaya sax waaye dinañ am influence bu fort. ñenn ñi am nañ xam-xam mën nañoo wax ak nit ñi. ñu jël ñooña ñu mel ay attekat. dégg nga ko. kon buur yooyu ci lislaam dañ daan sukkandiku daan atte. waaw am na ñu doon sukkandiku ci lislaam. waaw. am da ci bëriwul nag. ñu mujj ñoom ñoo ko def ku mel ne ñoom Lat Joor. Lat Joor nangu bi mu tuubee. dafa wax ne moom nguuram dafa doon wax ci lislaam. waaw loolu itam ku mel ne Xaadimu Jaxate Ka léegi amatoon gis-gis boobu. xaalis li mu waxoon mooy Lat Joor. daa bëgg nit diine yi jàppale ko mu jël Kajoor rek. waaye diine ji dëgg ji moom sax rek. asaadifun est-ce que asaadifun fi diini Lat Jooroo am innama hammuhu bi daaka Kajoor bi mu ne Lat Joor tuub na. loolu la daal di teg. Sëñ Tuubaa itam gis nga. xanaa kon sëñ bi loolu du jamono ji xaalis nekk woon ci kii Lat Joor de. dëgg xaalis boobu ma nga Saalum. boobu ma nga Saalum nekk bu doon ci Maba Jaxu. waaw. Lat Joor boobu dafa maa jooju doon ànd ak tubaab yi. xeex ak moom dàq ko mu daw. bi mu dawee di wut fu mu daw làqu ñëw Saalum ñëwee Saalum. bind Maba Jaxu ne ko dama bëgg dugg si biir kaaraange. Maba Jaxu ne ko mënuma laa recevoir te tuuboo dugg ci lislaam. duggoo ci lislaam dugg ci lislaam man ma burum jullit laa du ma yiir ab yéefar. ci mu dem waxtaan ak ay conseil supérieur am. ñu ne wala tuubal rek nangul. moom amuñu pexe après ñu génn ñu xool def. bi mu nee tuub naa nag la xaalis def commentaire boobu. mais ndax daa bëgg jotaat ci Kajoor. ànd ak Maba Jaxu wala boog lislaam boo tax jóg. lislaam boo tax jóg muy laaj bu am solo ah. laaj bu am solo. ginnaaw bi Maba Jaxu faatoo. dégg nga la Joor ñi bëri ànd ak kilifa yi àndal yëpp. ànd ak yooyu moo doonoon. xeetu nguur yëpp ci réew bi jamono bopp. boo demee ku mel ne si déedéet yàlla doxalin woo fa amoon. boo xoolee buur ba doxalin woo fa amoon. boo xoolee barkayet doxalin woo fa amoon ba ñëwee ci dammee léegi teeñ yi. loolu dafay amoon. léegi nag ci mujj gi ci at yu mujj mujj. waaw yi nga xam ne moo gën a sës sëriñ bi dañoo tàmbali di gis beneen façon état yuy taxawal. mooy état yoo xam ne ñi koy taxawal ay nit yu diine lañ. ka ca jiitu mooy El Hadj Omar Foutiyou. Cheikh Omar Foutiyou Tall. Cheikh Omar Foutiyou. waaw dafa doonoon nit bu baax ku am xam-xam. jàng dem Madina Munawwara jël fa tarixa xadriya tarixa tijaan yi la bëgg a wax. tourné waat daal di déclaré ne day jihaad. ko taxawal benn état islamique ci Afrique soowu jant. dégg nga ko loola itam la ko ci yóbbu woon mooy ku mel ne ñoom Thierno Souleymane Baal. defoon nañ lu mel noonu ba réussir ko. taxawal benn état islamique bu am solo. ca taalibe yi El Hadj Omar Foutiyou ya. kilifa gi ñuy wax Maba Jaxu Ba. te ñu la bokkoon. Maba Jaxu Ba mel na. Maba Jaxu Ba dafa amoon yéene yi sof ci wala continuer ci jihaad yi El Hadj Omar Foutiyou yi. moom taxawal benn état islamique diggante Saloum ak Kajoor ak Bawol. bëgg ko tasaare itam ci àdduna sépp. ndeysaan boo xoolee tam ku mel ne Sidi Ahmad Cheikh Ba. Ahmad Cheikh tam yéene ju mel noonu la amoon. Amadou Cheikh waay waaw Cheikh Amadou Cheikh. ñooñu nag ku nekk ci ñoom amoon nga yéene taxawal état. sensé système politique bi sensé système gouvernance bi sukkandiku ci l'islam. waaye comme man doon ñoom li nga gisoon comme pexe rek mooy nga jël ngànnaay yi. jàkkaarloo ak tubaab bi bu dee tubaab bi la. wala nga jàkkaarloo ak ceddo yi. ndax booba ceddo yi fekkoon. ceddo yi nag booba li taxoon sëriñ si jub taxawal état yu mel noonu dañ daan rey sëriñ si rey gu métti. wala ma Lamine Sarr. ndeysaan gis nga boo xoolee boobu dafa xëy rek yabar benn fara. rey la ko. mu rend ko. waaw mu rend ko ma Lamine Sarr kilifa la woon. kilifa bu mag sëriñ daara sëriñ daara. mu mujj nag ñoom itam buur yi comme commencé nañoo rey sëriñ daara yi. day mujj sëriñ daara yi nekk ci menace. dégg nga ñoom itam ñu wut ay état. pour protéger seen bopp. ndeysaan loolu mooy indi jihaad yi Cheikh Omar Foutiyou yi. mooy indi jihaad yi Maba yi. mooy indi jihaad yi Cheikh Amadou Cheikh Ba. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa bi mu ñëwee. dafa def benn taxawaay bu digg doomu ci diggante ñaar yooyu. kon sëriñ bi laataa muy jël benn position bu mu war a jihaatee ci lislaam dafa natt ñaari côté yëpp doog di jël yoon bi mu war a jël. waaw Sëriñ Tuubaa dafa ñëw. jàngat situation bi. jàngat ko. waaw gis ne ëppal am na. yéesal am na ba tey. ci ñii bëgg nañ lu baax. ci wàllu lislaam dañ cee ëppal rek. dañ cee ëppal ndax ngànnaay daal amutoon solo jamono boobu. laaju ko woon. waaw laaju ko woon. ay diine lañ ñii ay yéefar lañ di ay caddoo. yéesal lañ seen digg seen borom. te ak wax yu amul. ak wax yu amul boole ci. te it ku mel ne daaw dem ba buur bu Kajoor la woon. daaw dem ba àggoon na ci ay nit ñi sax xorom faat ne bu ngeen lekk xorom bu doon góor a nekk. alors yéeme na daaw dem ba ko sagal la woon. soo sonaloon nit ñi. est-ce que. bi sëñ bi ñëwee gis ñaari position yooyu ñii nit diine yi ñii di buri àdduna yi. dañu jaar ci digg bi.
wala mu def ko ci ndigalul borom def ko ci ndimbalul yàlla buur yi nga xam ni moom doonu woon ay jullit ñenn ñi sax ay jullit lañu woon waaye seen mbir nag ak seen doxin dëppwul ak lislaam ci na njëkk def mooy wan leen ginnaaw te loolu nag di lu jafe waaw wan leen ginnaaw wala bi dem fësal ni ànd ak ñoom xam nga ko njëkk a fësale mooy defe naa 1884 dafa def benn déclaration bu am solo moom sëriñ bi moom Sëriñ Tuubaa ci dafa wax ne bu ma kenn wooweeti Amadou Bamba Sall bis ni tey nañu may woowee jaamu bu yàlla buy liggéeyatu yonent bi abdullahi xadim rasulihi ci boo dee gisee ci boo demee ci assur da ngi da cay wax ne masiri ya kaw nii abdasil arshi wahdahu ci man fi muy mujj rek mooy nekk jaamu ko borom aras xadiman li xayril xalqi wa nadiru nekk liggéeyatu yonent bi waxaat na ci ne nuzuri ya kaw nii abdahu xaadiman nabi tuddee boppam jaamukatu yàlla wala jaamu bu yàlla boo liggéeyal yonent bi am na mbootum baate waaye nag am na benn déclaration politique bu ci ne bu fort parce que boobu nit ñi ñaari rek fi nekkoon ay jaam ak i liggéeykat liggéeykat yi mooy dagg yi jaami buur yi lañ liggéeykat yi mooy dagg yi ñaar lañ dagg yi dem ci xeex yi ak dagg yi atte mooy sëriñ saak yeen dagg yi rek mu ne nag man du ma jaam kenn ku dul yàlla loolu déclaration bu leer nañ ñi ka man du ma liggéeyal kenn bu nee liggéeyal atte ci la bokk atte ci la bokk bu nee liggéeyal conseil buur ci la bokk dégg nga mu ne man nag ab liggéey du ma ko jox kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu boobaa buur yi dañu daal xam ne nag mbir xew na déclaration la Abdoulaye Xadim Rasul ñun ñoo xamul déggin wi waaye circonstance bi suñu taw tëddee boppam circonstance bu metti la kon ci circonstance bi muy jógee ci géej wala bu muy nekk di bind téere bi muy génn di bëgg a woote yoonu murid rek buur yi di ko xëccoo rek ci la déclaré loolu est-ce que wax ne man bu ma jaamu kenn ku dell wallaay boobu jaamoo fi nga man jaamoo fi nekkoon wala nga nekk ab liggéeykatu buur baa nga nekk liggéeykatu buur bu jëm kenn ku dul yàlla bu mu digal kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam si loola it nag mu waaj ba jekk nag ak lu mu ko mën a coûter mu nangu ko si seen ñàkk ànd ak moom itam xam nga da ngay xool comme mi ngi mel ni jamono bii rek nga ne man du ma partisan wu kenn du ma taalibe kenn du ma taalibe kenn waaw daanaka mooy misaal mi gën a fas man du ma sympathisant wu kenn du ma taalibe kenn waaw loolu dëgg boo xam ne jamono ji ñoom ñu xoolaat seen biir moom ñu xoolaat seen biir surtout wala ba mu koy def boobu dafa métti woon ndax boobu loolu rek fi amoon ndax jamono ji sax affaire démocratie am na affaire liberté yooyu am na démocratie liberté waaye boobu moom buuroo fi newoon est-ce que yor ngànnaayam di rayee loolu fi newoon léegi nag mu wane ne buur yi ngeen di gis nii ay saay-saay lañ waaw te it seen mbir teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci diine islam te lii ñu nekk ku ko ànd ak ñoom ba sawara ku ko ànd ak ñoom ba bis fa ñu sawara nga jëm dañ ko wax mu leer wax ju leer nañ la wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum xadan fi dhullihim wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai wax ne képp koo xam ne buur yii seen teraanga ji ñuy séddale yaa ngi koy bokk ak ñoom ëllëg seen toroxtaange ja da nga ko bokk ak ñoom waj yi wartandiku leen jaxasoo gaa yi jaxasoo ak ñoom day bokk na ci mbir yi gën a bon li annaha min aqbahi al ashyaai dëgg mais liñ ko laaj foofu ne ko waaw comme ñoo fi nekk pexe amul naka la ñuy def pexe amul la ñuy def lakin mudaaratuhum qad nudibat kama bi nassin fi xadisi qad sabat walam yaliq illa li aalimin kamil qad kaana daa adalatin wala yamil mënees naa maslaa ak ñoom sax waaye nag maslaa yi tam ñëpp ko war a def ak ñoom borom xam-xam bu mat sëkk gis nga kamil la wax borom xam-xam bu mat sëkk te boo ne jeg da doon ko maandu te du jeng dane kii rek a sañ a maslaa ak ñoom waaye ku dul kii sax waroo maslaa ak ñoom waroo maslaa ak ñoom waroo maslaa ak ñoom kon da ngaa war a tar ci seen côté da ngaa war a tar ci seen kaw loolu it mu jëfandikoo ko feneen ndax annaa ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masaakin yi boo xam ne yow miskin yii ñoo ko tane ñii di wër di yalwaan moom mun dafa tëli ci boppam ba mel ni miskin nan laa jëlee seen mbir man di ko dénk ci ngay wax ak buur loolu bëri buur lay waxal de buur la ñu lay waxal est-ce que loolu mu bindoon xaada yi ne ko Muhammadul Masamata nee na borom xam bu taxaw ci buntu wuur da ngaa mel ne ñooy taxaw ci kaw ginnaaw kër ci kaw ci kër ay dama la wallaay ci ko dem kër nga xam ne kon ñoom déclaré leen guerre
xam lañ ne leen ànd ak ñoom ànd ak ñoom loolaat nag metti ci moom tax mu ne in kuntu za xazanin ndeysaan aw kuntu za watarin daawtu shalayni qabla rai wa shini wa huwa almuayinu alladi la shay'a yu'jizuhu wa huwa almukawwinu ma saa iya takwini in shaa ta'jila amri kana da ajali aw saa ta'jilahu yabta ila xiini yaa man yaluumu fala tuksi wala asali is lastu min faqdin lam yaxzuni man de wan naa ginnaaw ñoom fekkee nit di ne wat naa ginnaaw nit yi politique yi foo jëm mën a ci yàlla la jëm jël naa sama mbir bàyyi ko borom as mi nga xam ne lu mu bëgg a gaawal mu gaaw lu mu bëgg a yeexal mu yeex léegi nag képp koo xam ne nii doxin bii ma jël dalaa jaaxal waaw ba tax nga dema ci yedd bay wa nga xam ne man li ma nekk fi yar naa ci waaw li ma nekkee neex na ci man neex na ci man jëlul kenn dama ci yedd jëlul kenn dama ci yedd loolu nag doon benn nekk mbir mu metti nag bi loolu amee waaw comme da nga dégaale buur guerre xajatu suuf buur tax na ko jógee Mbàkke Kajoor jógee Mbàkke Kajoor ñëw sañ si Bawol Bawol bu doon jamono jii ñuy wax exil waaw ku xajatu Makki rek moom na mu sonn suñu borom day jël réew mi dañuy génne ndax nag moo dëgg yàlla Mbàkke Kajoor gam ne woon la joro ko mayen bàyyam ndeysaan la jor moo daggoon ca wetu Patar jox ko si ma andi seli mu jóg ko Mbàkke nga ca Kajoor Mbàkke nga ca Kajoor waaw ñu Mbàkke Kajoor ndax comme Kajoor dëkku boppam la ak Mbàkke bu fa duggee rek Kajoor dëkku la jor la dëkku la jor dafa soxla man seen ngir ma koy atelier laa tey ndeysaan te si ma andi seli li ko man damaa yor daara bu doon daara mënut a dëkk ci palais lu ma fu ma dëkk mu dagal ko ak suuf ci peggam mu tuddee ko Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor waaw mooy Mbàkke nga ca Kajoor xam nga dafa am Mbàkke Kajoor am Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol mooy Mbàkke gi ndeysaan waaw mooy Mbàkke gi Mbàkke Kajoor mooy gi ci des waaw mooy gi ci des waaw comme fii nag suuf la joor la te nee nañ la attel la joor nanguwul dem attel la joor xajatu fii lu tax na ko génn ñëw sañ si Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol bu fi dëkkee itam dëkk ki métti woon na ko ndax ni ma ko waxee suñu dafa nit ko yémale daal ndax digg dem nekk Mbàkke Bawol mi ngi xalaat ne suuf si dama amee ngoon sabel moo ko mën ma maram dafa sévère ci wàllum diine wàllu position du ci sévère ak lu ko ci mën a fekk rek lu ko ci mën a fekk rek moo ne moo naroon nekk sax sama laaj bi waaye far yaa ngi ci ko dem ndax demoon naa bay wax ka ni nan la buur yi di joxe suuf si sëriñ Maam Mor Anta Sali ba pare sëriñ bi génn suuf buur ngir mën a ñëw duggaat ci loolu moo tax ba mu fa dëkkee nangu fa toog daawu fa bay mosu fa taxawal dara itam Mbàkke boolu mosu fa bay dara soosu fa dara def fa dara est-ce que daanaka dafa sañ këram gi rek di wut tàmbali na wut di wër Touba yàgg mu sañ ci Daaru Salaam gis nga am fa sax ab daanaka Mbàkke boolu yàggu fa Mbàkke ba Daaru Salaam ba tey at dafa amaat wóor bi di dem sañ ci Touba andi fii mooy sama dëkkuwaay loolu kon déclaration politique la woon bu leer nañ boo xam ne wane na ne ñii fi nekk ay saay-saay lañ dañu la war a wan ginnaaw dañoo war a tuub ci lañ nekk dañoo war a suum ñu ne lislaam léegi sëriñ bi xam naa buñ ko toppee ba moo di waxtu wi danañu xoj bu bare bari ndax jamono ji daanaka rek waxtu wi xaaj na ndax ñu ngi ci 22 minutes mais kon sëriñ bi ñëw nañ ci gis-gis bi sëriñ bi amoon ci ñoom ak déclaration yi mu amoon ci ñoom ak tamit ban taxawaay la amoon jàkkaarlu buur yi nga xam ne si ñoo fi nekkoon ak tamit laytaay gi nga def lépp ci buur yi naka lañ meloon ci Sénégal ak lan mooy seen warteef kon ndax mën nañoo ñëw yenn événement yi nga xamante ni sëriñ bi moom dund na ko directement ak buur yi bu ma waxee lool di sama xel dina dem ci atte ba Xaadima Jaxate Kala defoon ca xareb Samba Sadio ba sama xel dina dem ci keroog ba ñuy wax ci mbirum woo ngir mu ñëw ànd ak Lat Joor am déet ak yeneen yu bari yoo xamante ni mën nga ñu ko mën a indi ci loo xam ne sëriñ bi moo ko dund ak buur yi nga xamante ñoo nekkoon ci Sénégal. waaw xam nga. Sëñ Tuubaa. moom bi mu feeñee. suñu borom daf koo feeñal comme ni muy feeñalee yonent. est-ce que. yonent yi. suñu borom daf leen di fonk ba da leen di feeñal daanaka ci famille royale lañ génn. ñaari yonent du feeñ ci famille bu néew doole. bu ñuy ŋàññi ak. famille bu tuuti. est-ce que. boo xoolee loolu sax benn na ma saam mooy Seydina Luut. Luut sax booba. feeñu famille bu nekk solo waaye dafa gàddaayee. am gàddaay dem ci ab dëkk. waaw nekk fa doxandéem. moo tax bañ koy néewal doole. suñu doon daal intervenir ak malayka yi waaye ginnaaw Luut yonent yi yeewaat yëpp seen famille dañ leen di mën a aar. dañu doon ay famille yu am solo ñu mën leen a aar ku mel ne yàlla Shuayb ay gis mu ne ne ko wala rahtuka la rajam ak bu ñu woon ak sa famille bi ba léegi kon ba tey reneen leen am kon ay famille yu am solo lañ feeñ bi ci yonent bi alayhi salaam suñu ko loolu mu amaat ci moom dafa feeñ ci fay boo xam ne ay kilifa lañ dañoo riche waaw ay famille ci ay valeur waaw ci ay valeur ak tam taxawaay sax ci àdduna ñu ko amoon ndax moom am sali booba
Sëñ Tuubaa tàgg na ko rek yaay borom jamono. est-ce que te it moo doonoon borom xam-xam bi gën a doon ràññeeku. Mamadou Anta moom ànd seli itam moo xayma jaxate kala nga xam ne benn lañu woon ñoom ñaar xaal yi moo rawoon ci réew mi. est-ce que ci wàllum njàng. ci wàllum njàng jamono. ah la jooju itam daanaka nooy népp seen loxo di seen tali bi. xam nga kon boo xoolee ñoom ñooy doxal diine yi doxal àdduna bi. ci fam bi mel noonu la feeñ. feeñ yi ñu ci feeñ itam baax na ndax position yi mu am ci kanam Lat Joor bu dul woon nag famille bi mu bokk. da jëlanteeg moom kon. boo gisee Lat Joor am barrage ci moom. waaw suñ bi bon ko ne ko mënuma ànd ak yow. déggooma ak yow. wala Lat Joor mënut a def dara ci kanamam. mënut a séqi benn jéego jëm ci moom. mi ngi bàyyi xel si moom Salim yi. mi ngi bàyyi xel tam xaale ba jaxate kalama yi. loolu kaaraange suñu borom la bu mu ko defal. ci kon day mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko suñu borom tegal Abu Taalib. waaw mu koy aar ci yëfari Màkka yi. day mel ni sëriñ bi tamit noonu la ko suñu borom aaralee ci diggante moom ak Lat Joor. daf koo aar xam nga yàlla suñu joxoon bu juum yàlla muy jox nit ñi jamaa sax dana ko wutal protège. dina ko teg ci dara. waaw dina ko teg ci dara. bu la santee ab liggéey dafa moo lay yoral boppam. est-ce que. bi mu ñëwee moom Sëñ Tuubaa ñoom dañ ko jaarale fi liñ xam mooy ne am nga xam-xam leen ànd leen buur mu ne nag mu mën a ànd ak benn buur wane ginnaaw gi itam mu fësal ko ci anam yu bari. wallaay ndeysaan. la ci jiitu mooy xareb Samba Sadio boobee. xareb Samba Sadio. Samba Sadio. xeex la luy doxal ci diggante Lat Joor ak Ahmadou Seexu. Ahmadou Seexu. waaw. too bi jàppale leen. ñu rey Ahmadou Seexu. léegi rey gi ñu ko rey nag comme xeex bi. waaw xeex bi entre ay jullit la. te Lat Joor nee na nguuram ci lislaam da koy àtte. kon léegi alal yi jëlee ci xeex bi. am na ko lekk. est-ce que. bu dee xeexu entre ay jullit. alal ji gën si kenn waru ko lekk. kenn waru ko lekk. bu nekkee xeex boo xam ne ay jullit ñoo doon xeex. bu ci dee ay biir jullit neen ñuy xeex comme Karbala. comme Karbala. loo ci jëlee ci alal rek dafa am. bu dee xeexu diine nag entre yéefar ak jullit. waaw la ngeen nangoo ci yéefar ba. màng ma sa nga ko lekk màng ma. comme xare ba dar. comme xare ba dar. xare Uhud. xare Uhud. léegi nag xeex nañu Samba Sadio daf jullit la. jël nañ ci ay alal léegi nu ñuy def. dégg nga. jàpp ci ay jaam tamit. waaw jàpp nañ ci ay jaam. dafa ne ci cadre l'islam rek. waaw lu jaam yi dañoo war a ñibbi. alal yi dañu ko war a delloo. dañ ko war a delloo. léegi nag ñu ne faw pexe am ñu tudd am Ahmadou Seexu. ni Ahmadou Seexu dana woote ak yonent. dana woote ak yonent ngir moo tax xare bi am. est-ce que waaw mooy tax. waaw loolu tax alal ji mën a lew. est-ce que loolu ci lislam du lew. du lew waaw. waaw ñu am Seexu dana woote ak yonent. dégg nga kon te ku war a yéen doo jullit. comme Musaylimatul Kazzab. comme Musaylimatul Kazzab. dañ jàpp nangu jom dañ ko lekk. dañ ko war a lekk am ngeen fi doon woote. léegi nag xam nga. dafa am lu yàggam ci àdduna. est-ce que. mooy buur fi ne bu bëggee faagaagal. waaw administration politique am. da ko jaxase ak askan bi. comme li xew nii li xew nii. li xew nii mooy li xewal ci diggante Moussa ak Firawna. est-ce que. te Firawna Moussa bi ñëwee ci kanam Firawna. wax ak moom. ba ci dëgg Firawna mënut a dem. bëgg na ko sax faagaagal. waaye problème bi mooy boo ko faagaagalee. Moussa dafa am nijaay. mooy waxoon Israël. waxoon Israël. dafa am peuple bari baax na moom. li ngay def mooy. fexeel ba jaxase ko askan bi. Firawna ne inna haazani la saahiraani. yuriidaani. ay yuxrijaakum min ardikum bi sihrihimaa wa yazhabaa bi tariiqatikumul muslaa. ñaar ñii ay jabarkat lañ. est-ce que. dafa dindi yonent gaag Muusaa gaag yëpp nit ñi la saahir ay jabarkat lañ. bu doon tey jii dañ naan koo xamante ni ab terroriste la day woote fitna day taal réew mi day def trouble à l'ordre public. kay da ngay fexe ba nit ñi est-ce que. ñii ay jabarkat lañ. mooy bu njëkk. ndax la ay jabarkat lañ mooy ñi ngi fi yàlla kéemaan. est-ce que waaw. te kéemaan gi il faut nga wutul ko loo ko layale. waaw jabarkat lañ. te sax yéen ñu ngi waaye yuri daan ay yuxrijaakum min ardikum bi sihrihimaa seen dëkk bii ngeen nekk lañ bëgg a nangu. est-ce que. dañoo ñëw pour def coup d'état. wa yazhabaa bi tariiqatikumul muslaa dañoo ñëw ngir diine ñu sell ji ngeen nekk ñu jëlee ko fi indi fi dina xeetu diine. adduna dara beesu si njiili. dara beesut. est-ce que. adduna kiy jaxal rek mooy ki xamul. waaye dara beesu. ay dara beesut. dégg nga xam nga titre boobu la wutal Moussa. waaw du ko mën a attaqué. kon xëy na loolu day laalaal ci sëriñ bi tubaab yi bi ñu ko bëggee jàpp. ñi ko doon jaxase dana wax ni dafa bëgg a jëlee fi ay dagg impôt ak yu demee noonu. ñu ko titre lañ ci ñëw. ñu ko titre bi ko tegal doo ko mën a jàpp. doo ko mën a jàpp. xaalis yi itam problème bi mu am foofu mooy. il faut alal ji leew. ñu ne amul sax pour lu. te dalil balaa alal jamono leew dalil dina ñëw. balaa alal jamono la rek moom day doon xaalis moom amul sax du doon jullit moom. waaw waaw day doon yëfar rek. est-ce que. xale bi nekk xale yëfar ak jullit. alal ji doog la ci jëlee doo mën a leew. est-ce que.
ah ñu atte lu wéy loolu. ñu wéy loolu. est-ce que. ñu ne ko waa yow. bi ñu attee ba noppi. suñu tubaab dafa wax ne alal ji ñu nangu léwul. firi atte ba. firi atte ba. coono li bëri. loolu bëri. ñu woo ko ci kanamu Lat Joor. xale Lat Joor ne xaar yaa atte woon tontu la kon waxal ak moom. def naa woote gi ak occasion la ndaje ci ndaje. waaw maanaam booba. sëñ bi dafa sañ ci Tuuba. waaw. léegi nag Lat Joor di tukki ba jege ko. sëñ bi yëg ne. xaal yi ànd nag Lat Joor. mu ne naa bàyyi ko fi dem nuyu ji xaal yi. ndeysaan wala ndeysaan. naa nuyu ji xaal yi ndax sama woon réew bàyyi la woon te it sama sëriñ la jàngal na ma dara. dégg nga xam nga boobu fi mu toll sax ci daraja. waaw at na bi di nuyu ji xaal yi. ci xam ni mu fonk bokk. jokk mbokk gi rek ni baaxee itam. bi mu egsee ñu daje ci jotaay mu nuyoo toog tuuti ne xale ma la nuyu si woon rek. ndeysaan Lat Joor it. leer na daal comme nee na xale ma la nuyu si woon. man xamee naa dina wax ak man. Lat Joor dina xam ne taxu ko fee ñëw. taxuma jóg. ma ne ko waaw waaye comme ñëw nga rek nañ ci profité waale. xale ne ko man ka damaa gisoon ne yow amul sax dama woote ak yonent. sëriñ bi tontu wu ko waaye daf koo tontu ci biiru laaj. dana ko ku la ko wax. ci. Lat Joor ne ko xanaa waa Samba Sadio. waa Samba Sadio. déedéet Lat Joor ne ko xanaa waa Lat Joor. waa Kajoor. waa Kajoor. ñu ne ko waa Kajoor ñooy ay noonu yi xeex ak moom. wax dëgg yàlla da ngay nangu seede am noonu ci kaw noonu. wax dëgg yàlla. li xanaa waa Samba Sadio. mu dindi na waa Kajoor gi léegi waa Samba Sadio. waa Samba Sadio kat ñoom dañoo xëy rek xeex dafa amee rek. ndeysaan ñoom si ne ñëw ci. yëgun tinu. waaw te it bu fekkoon ne waa Samba Sadio. ñoo tuumal Amadou Seck ak yonent kon Samba day xeex ak moom. day xeex ak moom te Samba Sadio xeexuñu ko Amadou Seck. Amadou Seck waa Kajoor gi xeex ak moom. daje moom Samba Sadio xeex ak moom du ñibbi waat. dañ faa daje rek di xeex waaye du ci biir dëkk boobu ñoo andi jafe-jafe. waaw bu fekkoon ne Amadou Seck dafa am problème ak waa Samba Sadio. xeex bi Samba Sadio da ciy bokk. waa kër Samba waaw duñ ci bokk. dégg nga waaye waa kër Samba Sadio bokkuñu ci. bokkuñ ci xeex mi ngi mel ne rek xeex boo xam ne dafa amee kër njëkk. waa Pikine ak waa Guédiawaye di ko xeex. biñ noppee ñu ne laajte leen ku la wax ne ñii day woote ak ngeen waa kër njëkk si seen yoon. ñaar ñi ñu jóge Dakar ñu xam ko fa rek. wallaay mbooloo may ñëw rek xamul li xew. xale yi xam ne yaay na ko dëgg yàlla. ndeysaan wallaay. ñun kat dañu doon jàngal yàlla. waaye nag léegi jikko nga ñoom jiru nga ñu ca. wallaay ndeysaan moom Xaadimu Jaxate Kala moo wax loolu. am na sax beneen atte bu jiitu boobu. mooy atte ma si sa ndongo boobee. waaw bi nga xam ne dafa siif soxna jàmbur. ñu ab dof la. si biir du dof. waaw du dof dox ca dox mu yéeme. est-ce que. bi mu defee noonu nag mu Sëñ Tuubaa. daal di xal aw yoon. te ci jiitu rek mooy bàyyi leen fa seen suuf. mu di sa fi boppam. la ci toppat mooy doyloo yàlla wér la di suuf nag. loolu suuf dëgg. xam ne fi mu toll nii. waaw benn kattan rek la mën a am. yàlla. defe naa tamit bu fekkee mën nga ñu cee ñëwaalaatal muy keroog bi nga xam ne sëriñ Mamadou Anta Sali wàññeeku na defe naa am na ci ñu ko doon jéem woo ngir mu mën a ñëw àttel buur ak yu demee noonu ba mu tontu woon ci defe naa xasida gi nga wax sànq sax ci mbir moom lay wax muy xaalu yarkam ndax mën nañu amaat histoire boobu nga xamante ni tamit keroog bi ñuy woowee xam nga dafay am importance ñu wax ko ndax tey ji ku buuroo woon pour nga ñëw ci wetam ragal naa ni dana am ab succès lay doon ci yow mais keroog moom bi ñu ko woowee dafa gàntal rax ci dolli daal cee teg ay kàddu yoo xamante ni ñun ñëpp dégg nañ ko. waaw booba. sëriñ bi moom si ma ci boppam daf ko tere ay yoon. ndeysaan. ne ko foo nga taxalikoo ak Lat Joor bi si Basiiru bind ci mel baax Xadim ne daana wax moroom yi mu daan tollool kon ñun si ma Samba Diop Samb. nee nañ si ma seen li mu bàyyi wala jot naa ko baax. est-ce que. waaw foo métti woon seen diggante. leen ndeysaan. waaye si ma dafa la wax ne ko rek. damaa xam ne bu borom xam-xam ne toogul ci wetu mu di leen digal. wallaay ay rek a fay toog. tey toog nga ma fa toog itam intérêt yi jullit yi de. wallaay ndeysaan. lu jëriñ ñun laa koy wax. dafa maanaam ñaar yu métti moo daje rek mu tànn bi gën a. mu gën a woyof. ndeysaan. boobu bu ko bàyyoon ay rek kese feneen. wallaay ndeysaan. boobu mosuma leen doon. te it moom daal loolu du cëram suñu tubaab loolu du cëram. tax na bi suñu Sali jógee nag léegi ak Mamadou Anta Sali dafa la jor wóoloo woon. ñu kat dañoo bëggoon bu ñu jógee fii ginnaaw bi ñu ko jàllee ba noppi. ndeysaan booba sax bi ñuy dem ci jullee ga dafa dox. ndeysaan ñu bëri def nañ ko nga jox ko aw fas waaye dafa bañ nanguwul. wallaay ndeysaan. leeral yonent bi ci ñàkk solo kenn ci laaj.
bi ñu àggee ma wax ci jotoon mbooloo ma biñ jullee ba noppi kilifa ga doon jiite suñu tey ba Mamadou Massi la laaj ko ana Cheikh Ahmadou Bamba mooy maa ngi loolu tam li ko waral mooy dafa siiwoon dafa siiwoon dafa siiwoon lu mel ni mu woote ku ko woote siiw waaw te it la ko taxoon siiw jamono boobu sax mooy dafa amoon xam-xam ba noppi itam doonoon ku déggal waajuram fa nangul bàyyi nang boo xam ne dafa yëngu nit ñi waaw te it dafa dëddu woon buur yi ñu fi daan ñëw daw leen nangoo faale nit ñi itam bu commencé ñam rek ci jaxasoog moom dootu ko mën a bàyyi loolu mooy autour bu àggoon fenn bi léeg-léeg itam lu mel ne ay xeeti xaramaat di feeñ ci moom léeg-léeg ba nit ñi da ko waxtaanee loolu moo siiwal na autour biñ jullee ba noppi suñu tay ba daal di koy woo ana Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko maa ngi nii ñu ko dama bëggoon maa ngi lay jàll sa baay dama bëggoon na suñu jógee fii dem kër buur ma jéem a boole la ak moom samp la fomp la fa sa bàyyi ne moom fa sa bàyyi ne nga indi ko fa sa bàyyi féete woon moom it mu féete la moom féete woon sa bàyyi sëñ bi ne ko nag loolu nga wax ne yaa ngi may jàlle maa la ciy sant nga la ci gërëm ñu ne nangu ko waaye li nga wax ne da ngay mu yóbbu ci kër buur muy nekk ak man ak yooyu man du ma def man buur du sama mbir sama mbir dégg ko kenn ku dul yàlla foofu nag nit ñi la leen taxali ko ñii dañu leen safiir kii nag day xale dégg nga day xale xale moo ñëwagul dégg nga mu tontu leen leen xaalu shabihun li zarfi anhum fasari wa raxbati an sawil asiani fi bashari dégg nga xaalu shabihun li xubbi xaaliqi maliki wala am ba achaki daraw yi nit ñi nee nañ damaa dese sama xel dafa matut ñi ma bañ buur yi waaye nag alhamdulilahi in kaana safahatuna idamatul birdi wala alkari wal fikari maa ngi sant yàlla bu fekkente ne li yoon yu ma jaar mooy ak ndof mooy ak dese sant na yàlla ca loolu la ndeysaan mu mel ni kon sëriñ bi wax ju mel noonu mu seeju nit ku dëgmal suñu borom ñu ne dafa dof waaw nag jëkk xam nga nit ñi dafa am lu ñuy jàppee dof dof mooy saa yoo wuuteeg lañ xam saa yoo wuuteeg li nit ñi xam rek dañuy jàpp ne laa dof dañuy jàpp nit ñëpp ñoo war a bokk même fu ñu xalaatee ñëpp ñoo war a bokk heure bu ñu xëy bokk heure bu ñu wàcc ñoo war a bokk lu ñu bëgg ñoo war a bokk lu ñu bañ da ngay xëy ndekki añ reer nelaw boo xasee wuuteeg loolu léegi daa dof wallaay ndeysaan defe naa tamit ni am na benn dama xam boo xam ne ñu ci mën a ñëwam déet jamono ji nga xam si ne ni Lat Joor mi ngi doon woolu sëriñ bi ba amoon xel ñaar ngir bëgg koo jàkkaarloog moom ba ci la ko xaali waxee woon que ni danga koy jàppee ab janji rek ci biiru tool ndax histoire boobu tamit mën nga ñu ci indi laatal pour ñu gën a xam lan moo doxoon seen diggante ñoom ñaar waaw ñoom ñaar seen diggante boobu la ñu daf ko wóolu ay yoon sëriñ bi nangu ko wuy ji waaw bi woote bare nag léegi xaal yi xaw ko sonal waaw mu bind leen ab lettre bind leen lettre tontu leen nee na du mën a jug moom du séqi dafa wax ne séqi rus naa waaw malaayika yàlla yi di ma gis muy séqi samay tànk jëm ci benn buntu buur est-ce que loolu itam nag waaw mooy li méngoo ak principe bi tasawuf tasawuf bi ñu doon dund tasawuf dafa bañ buur boo xoolee comme imam Junayd maanaam mooy kii tasawuf yow dafa wax ne innal muluuka balaa'un haysuma hallu falaa yakun laka fi aknaabihim dillu maa tu'minu min qawmin idhaa ghadibu jaaru alayka wa in ardaytahum mallu wa in madaxtahum qaaluuka taqta'uhum wastashghaluuka kamaa yashghalu kalbu dafa wax ne buur yi ay nattu lañ waaw buur yi baaxuñu nit lañ ñoo xam ne boo leen taggee ñu ne da nga leen a si booru da nga leen di yelwaan ci lu wér boo leen wane ñu da nga leen a bañ si loolu la ñu dund jamono jële am dunya muluk wastaghni billahi an abwaabihim karawaan inna lahu ala abwaabihim dëddu na nga doyloo yàlla tabax fi buur yi te xam ne taxaw ci buntu buur atrotaange la te sa wu fi naka jëkk mosuñu déglu buur yi naka jëkk loolu nag li ko waral mooy alquran la innal muluka izaa daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa zalika yaf'al buur yi dëkk bu ñu dugg dañ ko yàq alxam wax loolu kon te it duñ buur yu àtte ci islam kon doy wala ay rek lañ loolu tax na mu bañ leen te it Sëñ Tuubaa loolu dafa bokkoon ci projet bokkoon ci itam mooy soppi dundinu nit ñi ci wàll boobu waaw fii boo xoolee bi buur yëpp jëbbaloo waaw ba nguur yi jeex dafa taxawal ay seex kon seex yi moo remplacé buur yi waaw seex yi ci déggin waaw ci wet boobu moo remplacé buur yi ndax seex yi daanaka boo xoolee dundinu àdduna nit ñi rek la ñoroon waaw dañuy dajale mbooloo mi di leen waar di leen gindi di leen teg ci aw yoon
di leen jiite ci liggéeyu suñu tubaab bi di leen jiite ci liggéeyu islam bi di taxawu tool yi di génne azaka yi dégg nga ba léegi daanaka moo continué def intervention dégg nga ndax nit ci bopp moom mënut a ñàkk njiit moom di ñàkk njiit te it boo xoolee itam li lay gën a wan loolu mooy da ngay gis ne famille royale yëpp waaw mi ngi leen jébal Cheikh Ibrahima mais loolu lu waral fi ne boo xoolee buur Siin kii buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf waaw dafa jëloon ab jigéenam rakkam yóbbu ko Sëñ Tuubaa ndeysaan xam nga rakk buur la waaw sëñ bi dafa jël rakk joojee may ko Sëñ Saliou Fall rakk ci rek Cheikh Ibra Fall est-ce que boo xoolee itam baaxaan sëñ bi moo ngi ko boole woon ak Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima doon nu sëriñam gis nga sëñ Musaa Ka nee na yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoor ndeysaan yaa tax ba xol ba dootu fóor yaa tax mu sànni yetu nguur foofu yetu ngëm di laaj pexe yaa tax ba Abdoulahi xaar taxaw fi buntu di fa xaar boo yofilu bay lekk Dakar fan liggéey yaa rëy pexe ndeysaan loolu bi nga way maam Siraan Fall la ndeysaan waaye boobu noonu li bëgg wax rek mooy mboolem famille royale yëpp da jëggul si woon Cheikh Ibra la leen booleel ñoom it nag ci cosaan Cheikh Ibra mën na leen di jiite ndax Cheikh Ibra te xam nga ci paylan boobu la bokk paylan demel sama yaay Fall gi waaw te la bokk ñoom te ñoom it ku dul ñoom jiite leen day metti est-ce que ñu mel ñoom waaw fa jamit jiite leen ba am maam Cheikh Anta jiite leen du yomb day am lu des ci ñoom ba léegi day am lu des rëy ga loolu suñu tubaab yéeme la waaw pédagogie la pédagogie bu kawe la sax bu kawe la sax kon nga xam ne sëñ bi au delà di dégg diina gi mais jamono sax amoon na ci dégg boo xam ne si xam àdduna tey politique boo xam ne tax na famille bu nekk kenn la fay seexal bu seexal kenn ab famille doo fa seexal ñaari nit parce que concurrence bee tax concurrence ko daal bañ est-ce que bi mu seexalee Cheikh Ibra waaw bi Sëñ Saliou Fall ñëwee da koy boole wala Cheikh Ibra mu topp ci ginnaaw bi mu sampee moom Cheikh Anta si ñaafee da ko boole moom Cheikh Anta est-ce que ba ci si Modou Xëy Ñang mi wala naa moo boole woon a may Cerno Lo lu tax si Modou Xëy Ñang la ko boole loolu ndeysaan loolu aw doxee bu rafet la daan def ci diggante bokk gi moo tax bi buur yi daanoo rek ba nguur gi jeex dafa taxoon islam moom taxoon islam nit ñi kenn di jiite ci islam ngeen di jiite yàlla di gën a jub waaw yàlla di gën a ragal yàlla yàlla di gën a nangoo jàmm yàlla ba noppi nag yéen ni gën a kaw itti waaw loolu ay système la boo xam ne dafa muy dox waaye bu continué woon waaw rek Sénégal yooyu si nekk mel ni kon maanaam seex yi buñ ko doon mën a wax danaa modernisation islamique la leen def par rapport ak buur yi nga xam ne si ñoo fi amoon moom la fekkoon Touba da doon taxaw état islamique taxawal mais beneen façon waaw dafa doon taxawal pacifiquement waaw dafa teg benn dafa def rek benn route benn yoon boo xam ne benn tomb diw boo xam ne bu continuer rek li ram ñag bi la jëm bu continuer état islamique dana taxaw tax xel bu am def dootul mais xanaa kon loolu day fekk si li yéen sa waxoon que ni xare ba ñu xaree Badar ba noppi wala xare Uhud li mu waxoon que ni xare bu mag bi jeex na léegi xare su ndaw si moo des muy wàllum jihaad ci xam-xam ak xare bu ndaw bi jeex na waaw bu ndaw bi jeex na bu mag bi moo des suñ bi xanaa kon logique boobu la topp moo tax mu teg ngàndaay xam nga l'islam xam nga àdduna sax laay wax rek àdduna ay idéologie rek moo nekk idéologie boo fa bàyyee l'islam it dana gis doom nga jëm ñun ñu ngi nii dañ fay bàyyee l'islam dem ci gis-gisu ñoom Descartes ñoom ñoo am gis-gisu ne diine daa war a nekk ne ñun loolu ay kilifa diine adduna nekk ne ñun loolu ay kilifa te pourtant am nañ ay lois yu ñu teg ay programme yoo xam ne ci la nit ñi tënku kon loolu day taxawaayu l'islam boo fi bàyyee l'islam rek yaa ngi ci beneen gis-gis mais kon tubaab bi lañ jàpp ne l'islam day tënk nit ñoom li ñu teg pour régler nit nag loolu lan lañ koy tuddee ñoom waaw ñoom xam nga nit ci bopp bu munti nekk tënk nit ci boppam bisimilah ne boo gisee nit bu bàyyi l'islam da ngi di jàmmoo xeer ci lu wér a wér wala muy jàmmu jant bi wala sax mu ne gëw ma dara di jàmm ay idéem dafa raayata ma ne tax sa ilaahahu ahawaahu am na koo xam ne yàlla mooy bànnee xam rek nit ci bopp moo mënut a nekk jàmm mënut a ñàkk jaamu faaw mu jaamu defe naa loolu mooy la waa banu Israël waxoon ñu yonent yàlla Musaa keroog bu mu leen génnee ci géej gi ñu ne ko mënut a ñàkk da nga tegal ñu loo xam ne si mu leen jàmm moo tax moom bi mu ñëwee ci jikkoom ju rafet ndeysaan xam-xamam bu bari teg gën a ñu rëy ci ak wilaayam bu rëy ndax na buur yi ne nërëm est-ce que nguur jaax buur yi itam leneen gën na ko jaaxaat mooy doole tubaab bi ñoo jeexal ñoom occidentaux yi bi ñu ñëwee bi ñu duggee ñeneen divisé benn par benn di rey dañuy wéet ak keneen yow lañu àndal ba nga ne waaw ñu rey la wéet ak keneen yow lañu àndal dalal sa kaw mbokk mel nga dal sa yow ñu rey la ànd ak kooku nu lañ def ba ci nu mu tuddati
Demba War Sall moom ci nekk kilifa ci foofu ci Kajoor ndeysaan bi ñu defee loolu nag suñu tubaab dafa di feeñ moom bi mu feeñee la Joor jébal ko boppam waaw doon dina ànd ak moom wallaay fatu waaye doomam yëpp ñu mujj jébal ñoom la si mbaaxaan jébbalu ci sëriñ bi kon la joor mujjul jébbalu jébal woon jébbalu na dafa toog dafa suñu bi digaloon la deful rek ndax mën nga ñoo indi ci circonstances yi nga xamante ni ci la retrouvé woon bu mujj ñëw ci sëriñ bi moom la joor waaw la Joor xam nga bi nga xamee ne tubaab bi waxtaan nañ ca France ba am programme mu def fii benn train boo xam ne dafay bàyyi ko dafay boole daal Afrique de l'Ouest bi waaw Bamako Sénégal la Joor dafa àndoon ci loolu nangu signé bu ma signé pour ñu war fere benn train mu war a jaar biir Kajoor waaw dafa am benn ci jege ñaar yow gën a jege ko demoon France ñëw bi mu waxtaanee kooku ne ko xanaa xamoo yow train ni mu mel train aw yoonu bu lay doon boo xam ne dañuy def am miir boo xam ne da moo koy wër te miir boobu daal day xaw xaaj Kajoor waaw miir bi ndax xaw train day am barrage boobu bu xasee am rek day mel ne Kajoor ñaari fàttala def xanaa yow li nga signé xamoo ko la jógul batiku bu bañ bi mu bañee nag fekk ñoom def nañ programme bi assemblée bu France woote na budget bi def na ay 75 000 ci la tolloon jamono booba 75 000 francs 75 000 francs waaw ci franc français ndeysaan mu gàntal tubaab bi nag ne ko comme da ngay gàntal nag léegi yow fal nañ la fal nañ ñu fal ab jarbaatam jarbaat ba tàmbalee xeex ak moom léegi nga xam ne officiellement tubaab bi jàppee ñu ko buuru Kajoor moom la joor waaw te it ci ëpp ci waa këram yi njabootam gi war nañ ko ànd ak jarbaatam bi may jëri tur yi ndeysaan wallaay léegi nag xeex tàmbali seen diggal moom tubaab bi jàppale jarbaatam bi mu xam néew doole muy wër nag di laqatu ndeysaan di wër doole diggan di wàññeeku adduna mu bëgg waxtaan bëgg xalaat bëgg conseil ba adduna yeddaat ko moo gis ne daal kenn la gis ci koo xam ne soo waxee moom sa biir wóor na la ne rek du la wor lan lay wax dëgg la doon ñaar bi tam mooy du la jay ñettal ba du siiw la secret ndax pour ñu am secret yu rëy xam nga bu ñëwoon waxtaan ak kenn wax la biiram ak biteem nga génn naan la jore ngay sàkku ndimbal loolu du sutura bi mu xoolee nit ku mel noonu gisul kenn koo xam ne war na ko mën a dénk biiram pour lu sëñ ci waxee Moustapha mu daal di ñëw ci moom ne ko kat man dama jaaxle ndax fi mu ne sama jërëbat yi bàyyi nañ ma dul nii xam métti na dafa am lu may xalaat mooy ma song rek xeexal ñoom ray leen lu ma ci am jël wala boog ma génn comme na ma defoon dem ci àll yi fexe dugg ci benn dëkk ba am fa doole ñëwaat xeexaat ngir jël sama nguuru maam ku mel ne Alburi yi itam loolu waxoon suñu toog ba mu fa ñëwee te ne ko woon dama xalaat daal génn di wuti doole wala ma songoo ak tubaab bi xeex ak ñoom la jot suñu tubaab daf ko wax ne ko li ma xam ci ko àdduna bàyyi mooy nga bàyyi àdduna te loolu ma ko wax nag fi ne dafa nunu waxee nit yàlla nii waaye ci àdduna noonu la mel dañuy wax ne àdduna boo dee liggéey wala nga taxal entreprise ba xëy rek jafe-jafe am say société daanu dañ lay wax ne la il faut nga reculer liggéeyal ci sa bopp li ñuy wax reculer pour mieux sauter àdduna boo dee ba mbir jaxasoo rek delluwaat ginnaaw xoolaat yokkat say jàmm yàlla yokkat say xalaat ak say wéet dégg nga ba amaat doole yow jóg a jugaat mooy ko xamul foo jëm da ngay dellu fa nga jógee woon wax sori la ko wax sori la ko wax da ko déglu nag wallaay ndeysaan ne ko li ma xam ci ko àdduna bàyyi mooy nga bàyyi àdduna nga bàyyi àdduna te moo ne buñ xoolee la joor moo ko bëggoon a faagaagal bëgg koo sàkkal pexe ci jamono bi nekk àdduna mel noonu sëriñ bi xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul ñaari minutes rek moo ñu dese mais xanaa mbaaxaan bu fekkee mën nga ñu cee njàmbaasam tuur ci diggante moom ak sëriñ bi ci yenn histoire yoo xam seen xewoon na ci ak tënk rek ndax daañuy yëkkati jotaay bi ndax waxtaan bi bu ñu ko toppee du jeex ndaxte wax dëgg yàlla waxtaan wu am solo loo xamante ni ragal daal nit ñi bu ñu ko dee seetaan moom danañ ci am mbégte mu kawe sax wax dëgg yàlla baaxaan moom wax dëgg comme damuñu tuub waaw daanaka bañ dañu ko tuuba gi waaw ndeysaan moom fi ay jarbaat am fi ay sët wallaay moom li am solo rek mooy dëgg la ñu xam ne rek joxoon suñu tubaab léppam wallaay ndeysaan wax dëgg yàlla tey tuuba gi lañ ko denc di sax ngeen defal ma ko jullee njuumtu nag yàgg na ci àdduna wallaay ndeysaan histoire moom histoire soxor rek waaw histoire moo métti histoire dafa métti waaye histoire mi ngi gën a métti ci kuñ gañee ci kuñ gañee waaw buñ la gañee histoire lay la moom
waaye est-ce que am xeex moom bu ñu si gañee waaw buñ ko def duñ la yërëm duñ la yërëm ndax dañ koy xaaj bu baax a baax dafa daal sama xel sax mi ngi dem ci diggante Yazid Muawiya ak Hussein ak seen histoire yu doy waaye yooyu nga xamante ne ci l'islam wax dëgg yàlla buñ koy nettali jullit da ngay am jafe-jafe bu baax a baax ci nettali kon mu mel ne sëriñ bi yegg si nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi waaye man waxtaan li ma ci jàpp rek mooy que ne sëriñ bi doon bi nga xam si doon na ko yéen sallallahu alayhi wasallam ndax yaa ngi wax keroog bi ñuy denc ji muy ñooy yéegal ci fas yi mu ni day dox loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko yéegloo ci gëléem gi mu ni bàyyi ma dox ndax jéego yi may dox maa ngi ciy sàkku ay tiyaaba waaye tamit wax nga sànq ci lu jëm ci wàllum sëriñ bi famille bu mu bokk ngir mu mën koo aar suñu borom wàcc ko ci lool sama xel dem ci famille yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaxte waa Quraysh ci ñu gën a ris lañ ci Màkka mu mel ni kon sëriñ Tuubaa dafa doon lépp ci yonent bi saahiran wa baatinan kon sëriñ bi xam naa waxtu wi jeex na bu fekk am na benn ndénkaane booy ndénkaane wala loo fàtte woon wala loo bëgg a dolli ci waxtaan ndax wax dëgg yàlla doyalul waaye comme xataay bi ak yu demee noonu màggal gi moo tax dañ lay bàyyi rek kon nga am looy dénkaane wala loo bëgg a mottali ci waxtaan incha allah. li ma ci bëggoon dolli rek mooy jamono bi ñu toll jamono jaxasoo na loolu nit ñi kan gëlëm nañ ndeysaan nga ñu demee ba nit ñi bi jug dal ci ko kilifa diine yi daa xool waaw kilifa diine yi wax kilifa diine yi wax nag mooy nangam ak kon àdduna jaxasoo na waaye li may digal askan bi di digal law ñi rek mooy bu ñu yàkkamti nga xam ne àdduna gaawul wala ndeysaan te Sénégal itam soppi ko noppee ci waaye nag bu ñu bëggee suñu mbir baax te du yàqu jag te dootul jege jub te dootul dëng mu bu ñu ko bëggee faw ñu delluwaat ci li Sëñ Tuubaa jàngale ci bañ ko jàppe rek ay xës na yu ñuy bàkkeeloo wala ay wax naa ne yu ñuy yéemu dañ ko jàppee dundin la moom indi yàlla jox ko mu indi ko waa Sénégal indi ko Afrique de l'Ouest indi ko àdduna sépp projet de société la du métti yi jëm ci tënk te jëm ko dund te xam ne Sëñ Tuubaa ci ambition la woote rabbi ashaabaka himma mooy ambition amul dafa war a am ambition mu dafa war a ñaari mu war naa yaru mu war naa kawe itte nañu yaatalaat itte bi ba mu gën a kawe itte ju kawe te ñu gën a kawe te bàyyi yitte yu suuf yi ñor te jéem a xool na Sëñ Tuubaa dundee woon jàngalee woon ko ñu jéem a tënk ci loolu noonu si suñu bakkan bu kenn ne Sëñ Tuubaa nit nañu bàyyi xel wax yooyu dëgg duñu teg ndax dañuy wax ne lépp loo yéem lu ne nopp nga ko man lépp loo xam ne yéem na la ba jaaxal la rek xool nopp nga ko man buñ jëlee lépp suñu fànn jikko yu rafet yi nekkoon ci moom ñu ko yéem rek yem te jikko seen yu rëy yee jikko Sëñ Tuubaa yu rëy yee nopp nañoo mel ni ñoom xañ na mel ni ñoom mënta ne waaye bari na leen di jege suñu fànn dafa wax ne Sëñ Tuubaa mooy suñu royukaay nañ ko ne dal macha allah kuy roy te royoo ku dul Sëñ Tuubaa doo ko jot mukk waaye yow de kenn du seen ndeysaan lu war a def Sénégal murid yi ñoo war a nekk exemple ci Afrique gépp ci lu wér waaw ndax fi boo xoolee buur yu dëng yi ñuy am ba dañuy jaaxal dafay wane ci ñu dëng day wane Sénégal am nañ président bu tudd Senghor ñu ne baaxul Senghor fu mu jógee Sénégal bi jógee amaat fi beneen président ñu ne baaxul fu mu jógee ci ñun la jógee ba tey amaat fi keneen ba tey jii fi ne ñu ne baaxul te pourtant ñun ñoo ko tànn te suñu biir lañ ko tànnee askan wu nekk nañ mel buur mel na la yàlla tànn nañ mel rek noonu la seen i njiit di mel ci lu wér noonu la seen i waxkat di mel boo gisee ñu am crise ci côté yëpp amatuñu oustaz mel ne Sëñ Samba yi dégg nga amatuñu ay njiit yu ko mate dëgg-dëgg dafay wane société yëpp moo feebar société nag bu feebaree dafa am ay fu muy feeñee kon buñ gisee réew mi am jafe-jafe na koy delluwaat ci boppam te xool ne Alxuraan dafa wax ne wala kulli qawmin haad askan woo gis dina am ku ma leen di wala mu leen di gindi surtout wàllu weer ay moom la fi yàlla andi nañ delluwaat ci njàngal mi man naa xam di wax ne di tàmbalee ci yaa ayyuha sibyaan laa tashtaxilu an wala tashtaxil ba fi muy waxee ne haakum nasiihati lakum fatarbahu diggante soosu ku ci tënku sa àdduna def sa àllaaxira rek macha allah kon nañ ko gën a jàng gën koo jéem a dund ndax Sëñ Tuubaa ci not bakkan lañ ko toppee man la kenn du ko toppee ci bakkan kenn du ko toppee ci bakkan mbiram neex wallaay ndeysaan wallaay te li mu amee ëmb ko ci bakkan tam ba tey waaye boo bëggee nag ni méngoog sa bakkan noonu nga koy dundee doo ko def dara
macha allah. maa ngi ñëwul kàddu yi. ñoo ko bokk di siyaar waa kër gi gépp. jërëjëf di siyaar xale bi si moom leen baara. jërëjëf yàlla yàggal ko fi. jërëjëf di sant si jëwrinam suñu jiidi. moom itam di ko sant ci taxawaayam. penc mi wax dëgg yàlla. taxawaay bi taxaw ci jowaay ji fan yi. ñu ngi ko ñaan yàlla gën koo dëgëral. voilà ci grand prix international grand prix la ko wax. gën koo dëgëral. macha allah kàttan gën ko may xewal. jërëjëf ñu ñaan tamit si Abdou Aziz Ndiaye. jërëjëf moo dem njaboot bi yëpp rek. am na waxtaan yaatu ñu bëgg a ànd ak moom sëñ Abdou Aziz Niang moom sax jërëjëf sëriñ Jili Abdou Khader Mbacke ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo lool ni nga ko waxee sànq rek bi ñu ubbi émission bi saa suñu la soxlaa rek da ngay disponible te wax dëgg yàlla jot gi demeewul noonu loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax di la ci gërëm wax dëgg yàlla di ñaan yàlla rek suñu borom yokku xam-xam bi yokku wér gi ak kattan gi ak man-man gi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi ñu jël si daal ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen jox di beneen insha allah rabbi ci Kër Niang TV ci waajal 18 safar jërë ngeen jëf màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba لسهر وفي سفر هماني jëmm la joo xam ne léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti